أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين سدد لساني نوّر جناني صفي أماني وسد براي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit yi noo ngi leen di nuyu noo ngi leen di siyaar noo ngi leen di balu ak waaye noo ngi leen di baal noo ngi ñaan buur bi subhanahu wa taala mu boole nu jéggal te defal nu tawfeex yi barakati Seex al Xadim ñu am mbégte bu baax a baax ci janoo bu nu janoo teeg yéen ci seen site bi di Daara J TV Mboro ci ay ndaje ak ay jataay yoo xam ni baaxoon nañ ko amale ci seen site internet waaye di ko àddoo fii daara Cheikh Abdou Salam Diène Mboro kon loolu dina nu may bu baax ñu siyaar Cheikh Mouhamadinil Muntaqa sun borom gën a guddal aw fanam gën a wérali cërëm ba li mu naal ngir liggéeyal ko lislaam mu am ci lu kawe jotam am lañ koy siyaare mbooleem kilifay diine yëpp yi nekk fii fi Sénégal waaye di siyaar bu baax a baax xalifa Cheikh Issa Diène muy Cheikh Abdou Latif di ko dolli ñaanal suñu borom gën koo dëbb kattanam ba li mu naal ngir liggéeyal ko moom Cheikh Issa mu matal ko waaye di nuyoo ko siyaar bu baax a baax borom daara ji muy Cheikh Abdou Salam Diène di ñaan sunu borom gën koo dëgëral ba li mu naal ci njabootu lislaam gi mu am ci lu kawe njottam te ànd kook moom mbooleem taalibe yi yëpp kon mbokki internet yi ñu ngi amaan mbégte bu baax a baax ci dellu siwaat ak yéen ci émission yi nga xam ni daanañ ko baaxoo amal te léeg-léeg yenn yi daan jëm ci jaar-jaari mag ñi loolu nag buñ ko waxee ci waxtu yu ñu toll xëy na suñu borom dogal na ni nu ngi bëgg a génn am at di bëgg a dugg ci am at kon weer yi du weeru tabaski tey ji lay jaax bu ko defee suba mooy doon benn fanu muharram bu nu tuddee weeru muharram nag ci jamono yi xel yëpp dina am ci jëmmu ju ñu dem muy Cheikh Abdoul Khader Mbacké kon demee ni mbokk yi li waral sunu jotaay tey dañoo fas yéene fàttalente ci sunu biir lenn ci jaar-jaari Cheikh Abdoul Khader xam naa ñu gën koo jooyal jëm ko ci ni mu daan dunde sharia ak ni mu sàmmante woon ak istiqaama xam naa balaa looloo ñu ciy dugg ak yéen day jox bokk dong bi nga xam ne moom la ñu nekkal ci plateau bi mu yëkkati aslaf ci xasida bu ko defee ñu soog a tàbbeeg yéen ci waxtaan wi kon Salihu Thiaw bismillah ajabani rabbu sama wal ardi bil lasi sama wa min qada lisma wa ni'ma mali khasama ajabani rabbu sama wal ardi bil lasi sama wa min qada lisma wa ni'ma mali khasama sallamani min al-ida lam yalna biman wada wa rada li man yaqtada wa kana li wa ashama madalli al-baghi al-karim jumlata ma kuntul arum minhu wa shukrul arum
ودعما تعشما أكرمني باقي الخديم بأنني عبد الخديم وجاد لي بما يدوم بعبلي مقتسما. jërëjëf Saalihu Thiaw kon ginnaaw ba nu jiitalee bayiti xasida yooyu kon dañuy daal di ñëw mu baasaratan rek ci waxtaan wi muy fàttalente lenn ci Cheikh Abdoul Khader Mbacke day mel ni nag bu nu ko doon fàttali li ñuy njëkk jiital wala li ñuy njëkk xamle mooy Cheikh Abdoul Khader Mbacke ay waajuram bu nu waxee ay waajuram nag waajuram bu góor Seexuna Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasul waajuram bu jigéen soxna Aminata Kanni Buso kon foofu buñ fi taxawee tuuti rek day mel ni Cheikh Abdoul Khader daa boole ñaari wàll ci diggante Mbàkke ak Mbusoobe ndax buñ ne soxna Aminata Kanni Buso waajuram bu góor moom soxna Amina mooy Sëriñ Mbusoobe mi nga xam ni mook soxna Jaara Buso ñoo bokk waajur bu góor ak waajur bu jigéen waaye ba tey bu ñu waxee ni soxna Aminata Kanni Buso bu ñu waxee waajuram bu jigéen nga xam ni mooy soxna Amina mooy soxna Kanni Buso moom waajuram bu góor mooy Sëriñ Mor Jee Mbàkke Sëriñ Mor Jee Mbàkke nag bu ñu ko waxee waajuram mooy Ibrahima Awañang di doomi Maam Maharam kon day delluwaat ci Maam Maharam kon Sëriñ Abdoul Khader ginnaaw ba mu doonee doom ci Seexul Xadim dafa doonaat mbokkam ci fu baree bari ba tey soxna Kanni Buso moomu bu doon wax waajuram bu jigéen nga xam ni maam la ci Sëriñ Abdoul Khader soxna Aysa Balla moomu moom ak soxna Faati Balla mi jur Sëriñ Mbàkke Buso ak Sëriñ Abdoul Khader Mbàkke di taawu Maam Balla Aysa ñoom ñoo bokk waajuru góor ak waajuru jigéen kon da ngay demaat ci Maam Balla Aysa demaat ci Maam Mor Anta Sali ñëwaat ci Sëriñ Tuubaa rek kon Sëriñ Abdoul Khader noonu la càllale gi ci tënk rek demee ci diggama Mbàkke ak Mbusoobe kon waajuram bu góor mooy Seexuna Seex Ahmadu Bamba waajuram bu jigéen mooy soxna Aminata Kanni Buso waaye ginnaaw ba nu xamle Sëriñ Abdoul Khader Mbacke ay waajuram ba noppi kon dinañu may ñu ñëw ci ak ganeem jamono Abdoul Khader fan la ganee jamono ndaam Daarul Alimul Xabiir foofu la ganee jamono ndax booba day mel ni Sëriñ Tuubaa jóge na ci tukkub géej gi ba nekk Njaaréem waaye ci magi barsàq yi nga xam ne ñoo newoon ci kër gi ci am ab lim bu mu jëloon ñu yóbbu woon leen ndaam ci Sëriñ Ndaam Abdourahmaan Lo ca daara jëmee foofu waaye juru Sëriñ Abdoul Khader daa bokk ca ñooñe loolu moo sabab Sëriñ Abdoul Khader Mbàkke feeñe jamono Njaaréem ci lañu yónnee nag daal di koy wax Sëriñ Tuubaa biñ ko waxee ci weeru novembre 1914 dëppoo bisub aljumaa di ñetti fan ci Tamxarit waaye bu dee ci wàllu gàddaay gi mi ngi dëppoo 1333 ci la jox ndigal maam Cerno Ibra Faati ngir mu yóbbu lu ji Sëriñ Abdoul Khader aw tur wax nañ ni ci taarix am nañu wax ne xëy na daf ko fekkoon Tuuba am ñu ni Njaaréem la ko fekk waaye li wetoor mooy maam Cerno Ibra Faati la yónni woon gawar yi mu àndaloon juróom-ñaar la ngir ñu yóbbu tur bi mu ni boo eggee mu ni ko buñ eggee nan ko tudde Abdoul Khader te it fii ngay dem ba keroog ngay àgg képp koo xam ni gis na la jégal nañ ko wax nañ ci yaatalu ko maam Cerno ak bëgg gu mu bëggal jaam ñi ak mucc da doon def fu mu romb rek jaar ci dëkk ba mel ni luy fagloon teg nit ñi xaw faa defu biir ngir nit ñi gis ko ba njégal googu Sëriñ Tuubaa wax ñu man koo am waaye nag ci jëmmi tur wi am nañu wax ni kan lañ tudde Sëriñ Abdoul Khader ñi wax man ni Abdoul Khader Mbàkke moomu
di doom ci maam Balla Aysa te bokk ak Aysa Balla ak soxna Faati Balla mi nga xam ni moom meññi Sëriñ Mbàkke Buso am ñu ni déet ñu Abdul Xaadir Jaylaani la ko tudde waaye am ñu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko tudde te mel ni bu nu gëstoo ci taarix lool dañuy mën a jàpp loolu muy sëñ Abdul yonent sallallahu alayhi wa sallam la ko tudde ndax ñi nga xam ni ñoom la maaseel ci jamono boobu bi sëriñ bi jógee ci tukki géej gi ñi ci feeñ ñëpp ci njabootu sëriñ bi ñoom ñëpp yonent sallallahu alayhi wa sallam la leen tudde kon yooyu buñ ci defee takk-takk rek day mel ni takk boobu la ñuy gën a jàpp gën koo sukkandiku kon daal buñ doon tënk rek ngir sàmmonteeg waxtu wi waajuri Sëriñ Abdul Xaadir mi nga xam ne moom lañu bëgg a waxtaane lenn ci ay jikkoom mooy ñooñu waaye fan la feeñi jamono mooy ndaam waaye ban at la feeñ jamono ak kan lañ ko tudde ak kañ lañ ko tudd day mel ni bu nee nag ñetti fan ci tam xarit la feeñ bisu aljuma bis biñ koy tudd buy ñëw day tombanteeg fukki fan yu tam xarit kon day mel ni yow ma Asura moo doonoon bisu tuddam kon xam na loolu buñ ci xalaatee ak jëgle ku rëy la daa ko nekk xam nañ ni bisu Asura ni mu demee ci lislaam ak ni mu marqué taarix ak ñetti fan yi tam xarit yi itam ni mu demee ci lislaam ak ni mu marqué taarix day mel ni buñ duggee ci biir sax ba ne Sëriñ Abdul Xaadir ni sunna dañuy xool ñetti fan yooyu yëpp lu ci nekk liñ ci taxawee bokk na ci liñ ci taxawee lu ci nekk rek ci taarix ak ci lu leer ci sunna ni bis la yu ñuy baaxoo di ko wor bis la yu ñuy baaxoo di ko wor kon bu ko defee day mel ni ñu ñëw nag ci am njàngam moom Cheikh Abdul Xaadir Mbàkke bi mu demee ba am juróom-ñaari at lépp mi ngi ci ndaam Daarul Xalimul Xabiir tombeek weeru gàmm 1340 ba tey ci weeru novembre 1921 la Sëriñ Tuubaa yónnee ndaam ñu andil ko njaareem mu bindal ko ci àlluwa dalal ko ñaanal ko kon day mel ni waxtu woowu la dal jàng bi mu ko dalalee ba noppi nag mi ngi ko booleeg Maam Awa Busa ngir mu delloowaat ko ndaam Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo mu toog fa continuer njàngum alxuraanu karimam foofu la nekk 1921 ba 1927 bi sëriñ bi ñibbisee Touba ci melaw yi ko xame ci la nag la ko sëriñ Mbàkke bu sa jël yóbbu ko ci ko ñuy wax sëriñ Ibrahima Njaay fa la nekkaat ci njàng xam alxuraanam ànd ci pas-pas ak bëgg ba ni mu mokkale alxuraanul karim bind kaamil ci ndigalam ay magam sëriñ Modou Moustapha mi fi nekkoon booba taxawoon fi taxaw sëriñ bi ak nijaayam ji sëriñ Mbàkke Buso bi mu ñëwee nag jëree ci sëriñ Mbàkke Buso ci la tàmbalee jàng xam-xam bi mu nekkee sëriñ Mbàkke Buso ab diir sëriñ Mbàkke Buso yëkkati ko jox ko sëriñ Asan Buso di doomam ci sëriñ Mbàkke Buso mu nekk ak moom ba bu nu xoolee ci taarix li ëpp ci njàngum Cheikh Abdul Xaadir mi ngi ko jàng ci sëriñ Asan Buso moom ci xeeti fànn xam-xam yëpp ñu wax ni ku ci amoonu bëgg la ku ci amoonu farlu la waaye ku ci amoonu ràññee la ak ku jëfandikoo ndax dañuy wax ni sëriñ Buso bi nee na Sëriñ Abdul Xaadir diir bi muy nekk Buso bi nekk moom waxtu wu ma duggee ci jàkka ji bu ma gëstoo yam ci moom waxtu wu nu nekkee ci jumaa ji itam bu ma gëstoo yam ci moom kon li mu daan jàng ak sotti gi mu sotti ak li mu taxawal yëpp ci ndawam la ko doore ba ni mu eggee ci ay ak magam waaye wax na itam ba ci biir njàngam moomu génn na fi dem jaareem ci sëriñ Mahamadou dem gëstu fa xam-xam waaye nag taxul mu yàgg fa ab diir la fa def rek daal di dellu si waat Gédé ba tey kon daal li ëpp ci njàngam wala am njàngam lépp ci xam-xam mën nañ ni Gédé la ko def waaye mu doonoon ko géeju lool nag ku géeju lool ci xam-xam bàyyi gën a ci lii di téere yi sax am na yum ci bind yaakaar naa téereem bu siiw boobu nga xam ni lam ca tënk ci wàllum jégalu yàlla sun borom ak ay ñaan yoo xam ni jullit bi mën na cee jaare ba mën a ñi jégalu ci dog-dog boobu bu baax a baax jullit bi mën na cee jaare ba xam
ba mën a am nangu yàlla sunu borom subhanahu wa taala kon bu ko defee loolu mooy ay jaaruwaay yi nga xam ne ci la jaar waaye dafa am benn mag bu muy waxtaan keroog di ko wax ci mbirum Sëñ Abdul Xaadir mu muy leeral ci jekk gu mu jekk woon loqatul arabiya di wax ni bëri na ci ay leetar yu mu daan bind ci xeeti leetar yi feddali kullari xeeti leetar yi ay jaal ak lu nuroog moom yëpp yoo xam ni ci loqatul arabiya la koy génne ba woon na ci benn boo xam ni da ko doon bind maamam doon ko ci jaal waaye ci ngay gisee kon jekk gu mu ko jekk woon kon daal day mel ni fépp fu doomu soxna war a jaar cim njàng Sëñ Abdul Xaadir Mbàkke jaar na fa kon bu nu xamlee ab juddoom kon ba noppi xamle am jàngam kon mu baasaratan rek xam naa dañuy sàmmonteeg waxtu wi ak tënk lu xaw a bëri xool tomb yi ci ëpp solo ñu ñëw ci dañuy daal di dugg ci ay jikkoom xam naa bari ñu dugg ci jikko yi dañuy joxaat Sëriñ Saalix mu ñëwaatal ñu ci lenn ci ay bayit bu ko defee ñu daal di sóobuwaat ci waxtaan loo xitaabi sakira wa tayyabal masakira abdan sakuran sakira wa bi baxaaya sama li xaada faalawu nasim wa xaada li duran nasim wali kaana binasim wali xaada niama ajabani binasami fi nasri wal muntasami wa daza tasmi wala yasalu munima huwa lilahu wa sama muhli sama bila ama wa khad kafani al kama wa kanani wa karama jërëjëf Saalix ci bayit yu am solo yooyu kon bu ko defee Sëriñ Abdul Xaadir buñ doon wax ay jikkoom dañuy wax ni mooy alxuraan rek ndax léppam sunna la woon sunna si Yonent bi sallam ci la tënkoon léppam dafa tegoon ci istiqaama muy diggu doomu mooy léppam jubla woon lu jaaram ci yoon ba ci melokaanam yaakaar naa keroog ñu koy wax benn mag ma ne ko boo ma doon misaal Sëñ Abdul Xaadir mun la loola réer ci ay melom daal xool ko ci melo sëriñ bi bokk na ci mag ñi ko gis bari loolu la ñuy wax te gis sëriñ bi ñu leen ko nettali leen wax ni ci mbind mi tuutiwaay bi ci doxin bi ci yëngu geeg dal gi yëpp lu mu nuru woon Seexul Xadim la noonu la amee woon pas-pas itam ci ak taalibe Abdul Xaadir ku amoonu taalibe la ku amoonu bëgg ci sëriñ bi la te fonkoon ko waaye lépp rek waar bi ko sëriñ bi joxoon mu war ko bay muy dundal sunna loolu day na ci rek ni am na bis am ku ñëw bëgg a gis Seex Abdul Xaadir jëwriñ ji ni ko daa mel ni daa ne ci biir de mu mel ni loo xawoon a bëgg a wiññeeku bi mu toogee daal xam ni sëriñ bi ni mu fonkee sunna ak ni muy toppatoo mbirum diineem daa ñëw ba xam ci néeg bi nga xam ne moom la sëriñ bi ne mu ñëw ci perum sàkket mi dend ak moom daal di leqam ne Allahu akbar laata moo àggale Sëriñ Abdul Xaadir ni bëri daal di fekk benn ko jotagut xam ne moom fu mu masaan a toll lii di mbirum julli ak lu ci aji daf ko daan fuglu di ko bàyyi xel bu baax ci la ne ko kooku mu ni ko mën a diw mu génn mu jaflaxante ak moom naka noonu itam ci bëgg gu mu bëggoon diineem ak fonkam amoon ak waay bu baax a baax ba mbooleem njabootug Sëriñ Tuubaa gi yëpp nangul ko loolu kon sabab na bi mu fi nekkee ci ba jàng ba noppi ci nekkin woowu cër bu rafet bi mu joxoon ay magam di tàmbalee Sëriñ Moodu Moustapha ba ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacke waaye naka noonu itam ay rakkam yi nga xam ne ñoom la fi nekkaloon loolu sabab na bi nu ubbee jumaay Tuubaa ji ba Sëriñ Fàllu bàyyi ko fi Sëriñ Abdoul Ahad toog ci atum 1968 ci la ko jox ndigal ngir muy jiite jumaay Tuuba
sëñ Abdou daan wax ni moom ak sëñ Abdul Xaadir dama bokk ab liggéey te noonu la demee ci seenu ànd seenu doxalin ak seenu jëfalin da cee feeñ bu baax a baax loolu nag bi mu ko joxee diirub li mu nekkaat ci kaw jamono yëpp sëñ Abdul Xaadir musta wuute jullit jumaa gi dañuy wax ni fu mu masaan di dem ci tukki wala tourné ci tool yeeg am di jàmm yeeg fu mu mën a doon alxames ci ngoon moom dina fanaan si Tuubaa ngir àjjuma ji du ko raw noonu la ko doxalee ba ni mu génn jamono yii rek la fi am ab diggante boo xam ni jiitewu ko ci jumaa ji muy biñ demee Màkka 1976 ci weeru novembre 8 novembre ba 14 décembre diggante boobu la toog ci loo xam ni jiitewu ko ci jumaa ji ak bi mu tëddee ci tawat ji àjjuma yi njëkk bi mu tëddee àjjuma ji mujj ci mu génn jamono bu dul lii nag diiran 1968 ba 1990 mosu cee tardé benn àjjuma kon loolu lu ko ñoroon la waaye xamoon dayoom nag te amoon ci waggar xamoon dayob Sëñ Tuubaa fi mu nekk akub liggéeyam waaye déggoon diine lool ndax bi fi imaamu Màkka ñëwee ci réew mi ba daana ci ay barab yoo xam ne bi mu fi jaare bi mu eggee moom la ñu jox mu jiite jumaa yi muy wër ba egg si Tuubaa ñu ni nan ko yóbbu ci imaam mu ñëw dalak moom Sëñ Abdul Xaadir wax na ni bi waxtu yu jotee ba mu waaj ba war a dem ci jumaa ji moom ku déggoon diine daa ñëw ba ci imaam bi mu ne ko ndax da ngay julli ji ndax da ngay julli ndax xam na ni imaam bi musaafir la bi mu nekk ci tukki la nekk ji mu wër ko kon da koy laaj kon loolu mu xel mooy mottali nga xool moom fi mu nekk dimension bi mu nekk kon ku déggoon diine la waaye ci biir julli jumaa jooju àq bi mu ko daan jox lépp da ko daan tëkkale ak sunna dañu ba daan dem lu néew mu yeex dina dugg ci sangu bi jart sikkim bi ba ci socc bi sax dina ko jël seex ko soo ko tegaat sunna ji du ci bàyyi dara moo tax benn mag ñu wax ni Sëñ Abdul Xaadir nekkoon na mag moom waaye boo takkee mbooleem loo xam ne yan sansalam def na ko ci sunna rek Sëñ Abdul Xaadir def na ko ba mu des leen muy ñaxtikaaf te ñaxtikaaf boobu li ko tee def mooy jumaa ji day wax ni léegi xëy na ni jumaa ji tëppoo te it bu dee ci biir këram yi fu mu fay def ñaxtikaaf bu bisub jumaa ñëwee du mën a dem jiite ji jumaa ji te kon dina tardé ci jumaa loolu moo ko tee def sax te teewul maa ngi nee na keroog bi nga xamee ni Sëñ Abdul Ahad Mbàkke jóge na fi ba mu nekk moom xalifa tàmbali woon na di programme lu ci jumaa ji programme boo xam ne barab bu mel noonu bu mën a defee lixtikaaf dina fi am te du tee di nga mën a ñëw jël si ci jumaa ji ba ni bu boobaa dinaa ko ci mën a def ak yéen ku ko ci bëgg a def mën ko faa def par yàlla mi dara tawut laataa mébétam moom mu àgg mu jóge fi waaye kon dañuy wax ni dégg gi mu déggoon sunna ak li ñu waxoon ni leen Sëñ Abdul Xaadir léppam alxuraan la waaye nag ci ni ko sëriñ bi daan doxale mag ñi fi nekk daan ko doxale ay magam itam daan ko doxale noonu la ko daan doxe muy nim ko boole woon ni daan na sëriñ bi wax na nañ ba tey ci biir ajjuma yooyu Sëñ Abdul Xaadir ajjuma ji jot daana dem ci barabu sëñ bu mag bi siyaar war ma jum ko joxoon tax na ba bu ñëwee ci barab bi du dugg ci biir ca pegg ba lay toog siyaar ko dem nee ñu dem na ba yegg ci bu màggalu Tuubaa ñëwee wala lu waral jumaa ji xat ba yegg foofu xaw a jafe ci këram ci néeg bi lay toog ci ajjuma ji yéene ni fas yéene comme bisimilah ñu siyaar sëriñ bi nga xam ne foofa lay toog yee ci fi muy toog ngir pas-pas ba mu ci amoon ak dégg ba mu ko déggoon waaye dundoon ci ay jikkoom ci ak taalibe noonu la jekko woon xasida yi tawakkaroon leen nee na am na benn mbokk bu mas a ñëw comme sunu mbokk yi ñuy def rek ci daanukate bi mu ñëwee yor téere bu naan Jaalibatul Maraqib xasida gi bi mu ñëwee ba yem ci sëriñ bi yitte ji xam naa ak xemmeem gi tax mu ñëw raam ba jub ko rek daal di jël xasida gi ni ko tegg ci suuf ni ko sa yi ñaar loxo seen xaar ni ko déet jëlal moo la gën ma gën ko dul man di ko jëlal bu mu tegu ci suuf waaye ci soog a jël xasida gi soog a nuyoo te man yemu ci woon noonu la ko mokkale woon te Abdou Salaam Jenn ci biir mbind yi muy def ak gëstu yi dañ daan def buy bind dañuy gëstu xasida yi xeeti baat yi yëpp ñu di ko bàyyee xel ba noppi ba am ci lu woo koŋ ñu soog a bind xasida gi ñeen am na ci
genn xasida gun doon wax naan sëriñ bee ko bind ak bindu sëriñ Abdou Salaam nee na ma dem ci benn mag ci yoon wi kon xam la bi ma eggee ma xool ko xam naa xaw koo desee seetlu ni mu wax daa mel ni mbindum sëriñ bee de waaye nee na teewul ba léegi rek sama xel daal xaw a amul gàllankoor ci ma ñëw ci sëriñ Abdou Xaadir fekk ko mosul bi ma ñëwee laaj ko ni waa xasida gi de laa bëgg xam ba xam sëriñ bee ko bind wala bind ko mu daal ni bëri bind ko de waaye bind na gunóor ak moom li mu bind sax mokkal naa ko nee na fi sensé daal di koy tare fi sensé daal di koy tare kon loolu dañuy leer ci ni koy jekk woon xasida yi ku ko waggar la woon bokk na ci itam ni muy dundee yoon wi daan ci sàmmonteeg sariya bu baax ndax loolu sëriñ bi santaane ci lii ñuy wax ni kàddu mën naa jóg ci jàngum xaside ci mbokk soxna yi bu fekkee nit ki masooragul waaye bu demee ba xas ñu tàmbali ko togg jëf xëy na loolu lu lislaam di tere la dañu am na daayira bu ko masa ñëw di siyaare doon ay muskàllaf di kuréel bi ne jaay yi seen baat yëkkati ca kaw mu dégg ko ne ñere ñu bàyyi daal leen li ngeen di def kat soriwut ak ngeen futteeku def yaram neen kon moom léppam daf ko daan tënk ci sariya kon Sëñ Abdul Xaadar ku yaatal la woon Sëñ Abdul Xaadar ku jotal la woon ku amoon ak bëggoon ak mbokk la te mën koo jotal dañu maam baraana loo lay gis benn ñaar nga ñëw nuyu ko bala nga kaa wax saw sant mu wax la ni nga sant bàyyigal ci lan la sax koy sa bàyyi nga ne ko diw mun la diw ak diw ak diw ñoo bokk nangam kon ku fonkoon ak bokk la ku mënoon a sàmm ab dell la nee ñu loolu la ma saan wax mu yàgg mu daay dina ko def mën naa yàgg nag mais am na ci koo xam ne sax si baax daga ma sa ñëw mu wax ak moom mu ne ko dama bëgg may maag ngan te ñoom Abdul Xaadir ne ko waaye baax na dégg naa mu du ko daneeru di ko dem ba mu yàgg daa mujj dem sax ci daal nga xamante Sëñ Abdul Xaadir waxante ama defalu ngan waaye ba léegi daal heure ma ko waxee rek danaan teg mun ngaa lu mu la wax dina ko def da nee daal damaa toog sama kër ba benn bis rek seen ko mu dangaayu daal di dugg ci kër gi waaye ñëw na du yëglu ndax bañ a teg kenn nee na daal di jékki-jékki ni jarañ ci sama kanam lépp nag noonu la ko daan def ñoom la ma daan wax mu yeex mu daay dina ko jotal waaye noonu la daan jëflante ci jikkoom mi rafet ak nit ñi Abdul Xaadir wax na ni dawul leb xaalis dawul leble lu ci nekk nag dafa am sabab daa nee na nit ki bu fekkee danga ko lepp xaalis ba mu jox la ko heure boo ko gisee seen ba di ni jàkk jël bor ba nga ko yoreel moo la sa xel di njëkk dem moom daal ci taal beneen bu la fekkoon ci julli sax man sa xel mu génn ci julli ga ne ca bor ba neen foo nee ko jàkk rek sa xel moom ca bor ba lay dem daal li tax dawul leble maanaam bu musaa ñëw leb ko loo koy leb lu mën a doon dala koy may ndax nee nit ki boo ko lebalee bu demee te amul lu mu la fayee ker sa topp ko nee na dootoo ko gis nga ñàkk ko te kóllëre gi amoon sa digg moom day dagg te loolu bala cee am nga jox nga may ko kon loolu moo sabab ni dawul leble wax nañ ni am na jamono barab bi xaw a doy kiimaan lool ci mu nekk waaye mbaar mi di seen xaw a kii te jamono taxutoon ma demee noonu mag ñi nekkaloon ni ko tee ngaa dem ci barab sàngam am yéen ko tegtal daal boo fa lebee ñu def mun leen déedéet te ñoom gis-gis bi na am doxee ni mi dox ak seen liggéey daa biir gi wóor gi moo tax ñun ko foo leb moom teen la lebal waaye tiiwul dafa gàntal lool kon Sëñ Abdul Xaadir dawul leble naka noonu itam ba tey ci ay jikkoom ñu ngi wax rek ci digganteem ak jaam ñi waaye digganteem ak sunu borom ci nim ci daan doxalee sariya am na bis dafa toog ci sàmmonte gi waxtu yu di bëgg a jot ca Baxdaad waxtu tisbaar mu tàmbali di ngelaw ak di taw di wis ba nit ñi xaw cee jaaxle lool ba jàpp ni sax xam naa du jóg dem ca jàkk ja waaye daal bi ne Allah rek daa jóg daal di buur anam nee na loo daan wax ak moom ak lu ma daan am ak moom bu waxtu jot bi mu jógee daal di dem julli ji ba ñëw bi mu ñëwee daal ne ana yére yu tooy ak yére yu ñuy xoyam lu ci gën ana yére yu tooy ak yére yu ñuy xoyam lu ci gën ba tey ci atum 1978 ci Touba lu mel noonu itam am ñooñu moom it dama dem ba waxtu yi bëgg a jot muy ngelaw lu bari lool lu jaaxal nit ñi waaye ñi mu toogaloon ñëpp mi ngi leen di digal ñuy wax baat bii di baatub yaa salaam liñ koy wax lépp moom jàpp na ne lu nekk am waaye moom du mooy jóg di génn waaye bi ne Allah waxtu yu jot daa génn buur dem bi mu demee julli ji ba ñëw daan ne mag ñi ana seelu taw ak seelu ngelaw
topp ko ba ëllëg mu nar laa téye naan ca déegu yonent ba balkam yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam kon moom gis nga fa muy xoole ak li nga xam ni moom la ko diineem jaraloon waaye magam ji di soxna May Muna bi mu fi bàyyi ko mbooleem yoon wi ñëw egsi di ko siyaar ak di ko masawu ak di yéemu xew-xew bi wër ko mbooloo mi daj ko kàpp maa ngi nee na bi ñu demee ba waxuñ julli suba waxuñ tisbaar waxuñ timis waxuñ gee naafile yi mu daan def mu julli yor yor bi mu jotee dañuy ñokket ak la mbooloo mi bari ba fa ñëpp dugg ci biir ba julli yor yor ga jàng dog ba muy jàng wér du soog a génnaat ci nit kon loolu lay tegtale ci lin ni moom diggam ak boromam amul lenn lu ci masaana mën a dox waaye ba tey ci tabam ak dimbalanteem xam naa ba tey ci biir jikko yi la ñu ñëw ci waaye bala ñu see ñëw itam ñu wàccaat foofu kàddu yi jox Serigne Saliou mu yëkkatiwaat tuuti ay bayit yu xaw a gudd lool bu ko defee ñu jëntalee ko jataay bi ci tomb bu mujj bi bismillah huwa al-ilahu wa sama muhli sama bila ama wa qad kafani al-kama wa kani wa karama azaba ma lam yardali bi khidmati mufadali wa kanani bi afdali wa khadali takarruma la khannani sigralaki ilayhi bi khadalaki yasarali nihmanaki allamani wa fama allanani rabbil hulum lijala falan bil alim khadalu bil khulub wasanani ma wa ma ulumu qalbi ada wasallali munambada hadiyatan lil khada taqulu man lam yulama zulmi ma bila subur jusul bala alan kabur yaqilu umri wa yabi ilal jinani sulama malakani nur lisan baakhi yakhulu lisan wali yasad lisan wali khadam kama allamani lahu khabir wa khadali ajran kabir wa dakhil lil khubur wasalni wa kama jërëjëf ci mbayit yu am solo yooyu kon bu ko defee xam naa ñu barasti ko rek ci mujjantal gi andi ci ay leer ba tey ci ay jikkoom ci yi nga xam ni moom la doon jëflante ak nit ñi te mu jëm ci ak tabam ndax dañuy wax ni dafa am benn mbokk bu mës a ñëw di ko siyaar si bi mu ñëwee ci tabe ak rafetu jikko Sëñ Abdul Xaadar mu nuyu ko mel ni lu amul xemmem ci moom lool di ko xool rek ci la ko sëriñ bi jege si lool ni ko lan moo doon yitte ji mu mel ni lu xaw a daniirlu bi mu ko laajaatee mun man de dama amoon soxla mu ne ko waxal rek mu ne ko soxla si de téeméeri junni la ca jamono boobu xam naa leen nag ci dongo yi ña toogoon noonu waaw kii moom li muy wax nii lu mu doon moom lu ko dal ak yooyu waaye am benn magum taalibe bu ñuy wax sëriñ daam maram romb leen neen yéen kii de leen a romb dugg am aajo wax ak sëriñ bi kay bàyyi leen ko ci dëgg Sëñ Abdul Xaadar booba mi ngi bustaan ñu ko waxtu yi ngay waxee nii de nekk fi waaye boo mënee nekk ba alxames ci ngoon ñu dem Tuuba dina mën a jàppandi leen nag mi ngi fi mooy 20 junni naa la ko jox nga dem bu fekkee batalewoo sa kër nga dem batale leen te ñëwaat ngir bañ ay ak njabootam am jafe-jafe waa ji daan ne ka baal ma toog rek baal xames daan ne toog gi dina ko man am toogee baal xames ca ngoon mu ànd ak sëriñ bi dem Tuuba mu nekkee Sëñ Abdul Xaadar wàññi téeméeri junni yenam ko waxee woon ba mat sëkk teg ko ci loxoom
waaja tamit daal di génn war ci poosam 20 junni yam ko njëkkoon a jox ni ko yitte ji moom 100 junni doon delloo ko bi muy dem na ne ko jërëjëf sëñ imam ñu ngi lay sant ñi toogoon ni ko kon yow xamoo turam mu ne sëñ imam de laa ci xam nga xam ne moom xamanteeg moom sax ba mu koy kii keroog la ko njëkk a gis la njëkk a kii biram kenn koy soog a wax ni ko sëñ Abdul Xaadar la tudd xam ne kon moom keroog la ko gis keroog la xam yitteem keroog la ko fajal mu daal di dellu kon moom noonu la daan laabire jaam ñi ci fànn bu ne ñooñu nit mas na ñëw ci lu mel noonu ba tey sol yére yu jekk yu dara jëw ñëw nuyu sëñ bi waaye bi mu ne ko jëyi loxo rek daa yor ndongi ndax ndekete boobu yorul addee joo xam ne moom la koy nuyoo sëgg rek ba mel ne lu am kers bi mu jógee fa la fekk benn mag ci mag yi daal nekk sëñ Abdul Xaadir Baay Sëriñ ne ko Mbàkke de kii xam naa waxul aajoom de sëñ Abdul Xaadir ne ko amoon ko ku nuyu doomi sëñ Tuubaa ba jóg te joxoo ko addiya kooku daa yorul dara sëñ Abdul Xaadir ne ko daw leen dabale ma ko biñ ko dawee bi mu ñëwee mu ne joxal leen ma ko barigoog ceeb ak barigoog dugub ñu jox ko mu génn bay dem moo tax ñu naan ñenn ñi ci nekkee ni ni doxale léegi wute naa ni mag ñi daan doxee mooy ñi sës ci jige sëriñ si moom bi mu toogee moom Baay Sëriñ ba mu jaaleen ko Mbàkke bu na amoon digal am na lu des lu war a leeral mu ne ko leeralal ndax ku nekk daa amu sas te man dama bëgg a matal sama sas mu ne ko xam naa de ma ngay dem ak barigo yi ceeb ba ak barigo dugub ba waaye xam naa ne yorul lu mu ko paasale bu génnee da cee jël paasal ko rek wala mu seet nu mu def mu ne wóol leen ma ko mu ñëw bi ko waxee mu ñëw mu ne ko lan mooy paasu fa nga jëm wax ko mu yëkkati ko jox ko yëkkatiwaat fukki junni ca waxtu woowa ne ko téye ko boo amee yoo ci war a jëndaat bi mu demee bay jóg mag ñi toogoon ak ñoom xaja jaaxal ko waaye yow sëñ bi sawtur mun leen ana lu tax ngeen ko koy laaj ji jaaxal na ma man lii may def defuma ko ngir kenn dama ko def ngir jëmmi sama borom rek jërul ngeen koy laaj turam kon day mel ni sax kon xam aw turam rek booba def ko woon kon loolu buñ ko xoolee ay jikkoo la yu rafet yoo xam ne sëñ Abdul Xaadar daa na ko doxee diggam ak nit ñi waaye daa ko doxee diggam ak borom ci noonu ñu leen wax ni noonu la daan jooxee waxtu yi ak noonu la fonko woon day ndigal suñu borom yi waaye noonu la waggare woon yoon wi itam te noonu la ci daan ñaaxe waaye noonu la daan jëflante ak nit ñi bari ci dund gu mu dundoon istiqaama ci lépp ma leen wax ni boo masaana jaxasoo moom ngay xam ne woyof ki dëgg-dëgg ma leen wax ni daana misaal ci istiqaama ak ni mu ko dundee ba ci mbirum àdduna te léegi ñu bari di ko leeral muy da daan wax ni aw ñam boo ko tiimee di ko jëfandiku bu sa xel demee ci xolam rek am na nga xew benn sëfut ba ëpp na waaye bu amee istiqaama tegu ci ni mu war a yem sa xel du ci ne waaye boo tibbee sax rek sa xel ni yàlla ci xolam manqué na ba ëpp na ba tey ci yaatalam ak woyof gi mu woyof nee ñu da daan attee ci nu yéeme ne daa masa am ñu toog ci garab gi mu daan féexloo garab gu ñuy wax ak daqaar ñu naan ñaar ñu ci toog di xaw a seqalante kàddu ba kenn ki ndaa di def loolu ñuy wax saaga morom bi mu ko yégee yëf yi yéem ko lool ak ni muy jàngale daa jël waa ji teg ko ci wet gi nit ñi ñëw ci saar ku ñëw mu ne kii di lim def ni yéeme waajuru kii daal la tudd ak sama garab gi ki ñëw rek noonu la koy doon rek nga xam day doon la xolam waaye am jàngale lay doon kooku moom waxuma kan waaye moom ku fa jógee te keneen ay def lu mel noonu ba mu des moom ba tey ci àq jëm daan jox ak fonk diine nañ wax ne bu musaan a xëy bay siyaar bi ñu lay demee mooy ñi yor alxuraan di ko andi ñoom lay njëkk recevoir ba noppi ñim ci tegaat mooy ñii laaj ñoom lay jox bu noppee soog cee teg ñiy joxe addiya di wax ni nemmeeku woon nan ci bu nit ki ñëwee sëgg ci moom sax di ko jox da ngay yëg maanaam mbégte mi mu am ci jox gi koy jox di ko laaj mbégte bi mu am ci ki koy laaj ñu nga xam da koy dis aajoom kon Abdul Xaadar noonu la daan jëflante ak nit ñi xam naa day mel ni waxtu waa ngi xoccu yaakaar naa buñ duggoon dëgg-dëgg sax ci diggam ak njabootu kër sëriñ bi sëñ Abdou Lahat sëñ Joxaay bu ni mu daan def di ko gane sëriñ Fàllu sëñ Modou Moussa ñëpp ku nekk gis nañ ci ba ci waa ko sëñ Mbàkke bu sëy yaakaar naa bu nee Gédé rek ni sëñ Abdul Xaadar ni mu yaatale woon waaye xam naa yooyu bis dina ñëw ñu gën cee yaatal kon daal ci tënk mbokk yi
loolu lan ni woon nañ ko gaaral ci dunduk Cheikh Abdoul Khader Mbacke xam naa xawoon na xat tuuti ginnaaw bi la ni mënut a ñàkk ci bis bi jub si na ñu tënk ci lii kon nii la ko dunde woon ba keroog ni mu fi jóge wala sax ba keroog bi Cheikh Abdoul Lahad Mbacke bisub altine ci at mii di 1989 di fi jóge moom mu toog xilaafa gi di ñeenteelu xalifa Serigne Touba moom si Abdoul Khader kon doon na xalifa Serigne Touba ndax Serigne Abdoul Ahad mi ngi fi jóge 1989 bisu altine yaakaar naa dina 19 juin ci la fi jóge kon moom ci la toog xalifa yàlla dogal na itam jot na fi fekkee genn màggal koo xam ni ci xilaafam la moom si Abdoul Khader ñu màggal gi tombante woon ak 20 septembre ba tey ci 1989 ci la ko woote ñëw wuyu si ko ba màggal gi jàll ci jàmm waaye laataa déwén saa jot ci la génn àddina nag wuyu ji borom subhanahu wa taala ci bisub dimanche 13 mai 1990 kon day mel ni bu ñu xoolee diiran bi nga xam ne moom la toog ci xilaafa gi fukki weer ak benn lay doon ak ñaari fan ndax boo xoolee 19 juin 1989 ba 13 mai 1990 boo xoolee day jox fukki weer ak benn ak ñaari fan kon moom la toog ci xilaafa gi daal di wuyu ji boromam waaye defar fi lu bari yokk fi lu bari yaatal fi lu bari te delloowaat nit ñi itam ci yàlla bu baax a baax kon daal bokk yi day mel ni dunduk Sëñ Abdoul Khader lenn ci luñ ci mën a royee ndax damay faral di wax ni mag ñi buñ leen di waxtaan day mel ni seen i jaar-jaar day yaatu lool mën nga cee nekk saa yu nekk te doo ko jeexal waaye day baax rek waxtu wu nekk ñu xool ci ay tomb ay diggante yoo xam ne buñ ko jëlee teg ko rek dinañ ko tam dëppoo ak jamono ji dinañ ko mën a xam ginnaaw ban xam ne ab juddoo ko njàngam xeeti yi nu andi loolu la mooy fan lañ war a mën a xoolaate sunu jaamu yàlla nan la ñuy toppee sëriñ bi waaye teg ko ci dëppale ko diine comme ni ko sëriñ bi bëggee woon waaye nan la ñuy jëflante ci sunu biir ci laabirante ak ci dimbalante bañ te lu ñuy def lu nekk ñu ciy sedd yàlla sunu borom subhanahu wa taala bu dee loolu lañ bëgg jàngat nag bu ñu andee tomb yi ci Sëriñ Abdoul Khader mën nañ cee jàngate lu bëri ndax ñoom seeni jaar-jaar ab téere la rek ab téere la boo xam ne waxtu wu nekk dañuy jël di ci nafar man cee jariñuwaat bu baax a baax mun day mel ni màggal gi aljuma lay doon muy bis bi nga xam ni mooy tombanteeg ñetti fan itam xarit xamaana benn ñu màggal bëccëg gi ba guddi gi day mel ni yàlla def na ci tawfeex ba ren guddi gi incha allah moom la ñuy màggal ndax alxames mooy benn fan ajjuma kon samedi mooy ñetteelu fan bi guddi samedi gi ajjuma ci guddi lay doon dinañ ko baaxee xamee fii ci ni ko wala fi di tënke comme moom lay doon kon yàlla na ko sunu borom dolli ay leeram te fayal ñu ko te dolli ay ngërëm yoo xam ne moom la ko Seexul Xadim defal lépp loo xam ne ñaanal nañ ko doon sunu borom nangu ko te it fay ñu ci aw yiw te dugal na ko sunu doole jëf comme ni ñu ko daa baaxoo amale fii ci daara ji muy jéem a dolli ay ñaan yëkkati ay ñaan yoo xam ne dañ koy jëme ci moom waaye jéem a wayaat ci ay jikkoom jéem a tegtalu ci moom ba mën cee jëriñu kon bu ko defee xam naa dañuy tàggatoo rek bu ñuy daaneel jox Saliou Thiaw mu tëjee ko bay di tàggatoo gi moom sant ñëpp rek di leen gërëm di rafetlu bu baax a baax topp gi nga xam ne moom ngeen di topp site bii di Daara J TV Mboro ci émission yi xam naa di leen wax ngeen di ko gën di bàyyi xel di partager vidéo yi ak di ko dem noonu ko bokk yi waxee tax liggéey bi di gën di jëm kanam na lépp luy taarix ak lépp lu jëm ci mbirum jàngale majalis ak ya ci aju yëpp rek comme niñ ko baaxoo def noonu lañ ko bëgg di amale ci daara ji ndax daara ji moom daara lislaam la rek comme nag su tarbiyatu islamiya lépp luy waral doomi jullit yi xam rek comme ni ko kilifa gi di déglee ma Cheikh Abdou Salam ci loolu la di taxaw kon dina may bu baax a baax ñu jaajëfal leen ci topp ngeen koy topp waaye di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci technique bi tey taxawu liggéey bi bu ñu ci tuddee ni ñu ko baaxoo xam ne Aseynu ak Xaadim mi ngi ko àndal ay mbokk yi ñu faral di àndal technique bi tey day mel ni gis naa fi ay mbokk Serigne Modou Abdou Salam Dieng ak Serigne Sadia ñëpp rek mën naa ñaan suñu borom sàmm tout tànk yi nga xam ne ñoo nekk ci barab bi def leen ay magi lislaam kon Serigne Sadia dañ lay bàyyi nga tàggatoo xaside yi bu ko defee ñu tàggatoo mbokk yi ba beneen yoon wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf alhamdulillahi rabbil alamin nabasuma haniya ba maliya khadatul وليا ورتبا
ولا يريني علما داني الباغي الإله جنات زاد الإله ومن خاد للإله وكالكلي خلالما رداني الله سكور إلى محادب سكور بخدمة عبد سكور وليعطى بسيما براني منتهم وجاد لي بمن بهم وزانني عن وهم لآيات عشما